l'avenir bu Caaroy booy Caaroy a ngi noonu ndeysaan jàkkaarloog Caatu Sanc Ba doole yemul te xam-xam day bette ma fegoog sama doomu ndey fegoog sama doom sama rax Idi waaw mais combat bi nga xamante ni moom la arbitre sifflé waaw mooy 3e combat de la soirée ndeysaan diggante caatu ki nga xamante ne mooy Caatu Sanc Ba ak Boy Caaroy ndeysaan muy Caaroy sur Mer Caaroy sur Mer moo wan kanam ndeysaan mais ki man mooy Sanc Ba Caatu Sanc Ba cokkaas na léegi moom moo doon moo yor ngembalu jaune li waaw mais en tout cas moom moo xaw sàcc doole tuuti doon na gauche moo xaw a sàcc doole tuuti booy xool mooy ki xamante ne mooy Boy Caaroy mi ngi dirigé combat bi gis nga mu ngi door attention gis nga door na touché na ko attention oh jël na ko oh daanagul daanu na da nga ëpp doole Boy Caaroy Caatu Sanc Ba daan na ko da nga ëpp doole Caatu Sanc Ba daan na Boy Caaroy Caatu Sanc Ba daan na Boy Caaroy jël bu amul benn werante se tët ay caate